mbokk yi noo ngi sant borom bi subhaanahu wa taala di ko sant di ko màggal di ko yëkkati di ko kañ di ko kennal di ko wéetal di seede ni moo ñu bind di seede ni moo ñu yor di seede ni moo ñuy dundal di seede ni moo ñuy faat waaye di seede ni moo ñuy dekkal di jullee ko sëlmal ci sunu xarit ba sunu royukaay ba di Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamuhu alayhi ñuy seedaloo yàlla ni yonantu ba rek lan war a roy moom lañ war a toppandoo ci diine waaye di ko seedeel ni yonantu bi islaam jottali na li ko yàlla jottali loo woon gën gaa leeruk nu ab yonantu mu sa jottalee ba bisab altine boobee ñëw ca yor ga yonantu islaam bàyyee koo fi waaye ba muy dem moo ngi fi bàyyi diine joo xam ni ak guddeem ak bëccëgam ñoo yem ab leeraay ñoo ngi ñaan suñu boroom yàlla naka dëkkee dotti xéewal moom ak njabootam ak saxaabaam ak ku teg sa tànk fañ tegoon seen tànk ba péncum yàlla mbokki julliti ñoo ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal yàlla ñoo ngi leen koy dénk di ko dénk suñu bopp ndax koor gaa ngi dem te koor gi borom bi subhaanahu wa taala wax na ni li tax mu sant ñu ko mooy ngir ñu ragal yàlla yaakaar naa ni aaya boobu nekk suratul baqara àjjuma yii paase ay imaam taxaw nañ fii wax ci li waral yàlla santaane koor li wax ji bari li koor di rëy lenn donc tax yàlla santaane ko mooy bis bu koor gi jeexee ñu gis yow jëmm joo xam ne bokkut ak jëmm ja woon ca baraxloo yàlla na ni damaa bëgg bu koor gi jeexee ngeen am jom bu koor gi jeexee ngeen gën a ragal yàlla bu koor gi jeexee ngeen gën a baax ngeen gën a jege seen borom lii wa si saf yàlla lu dul lii saful yàlla ci koor mooy ñu changé sunu nekkin ñu defaruwaat raxasuwaat ba koor gi bu jeexee daw bi nga doon daw nga mën a oyofaat ab oto ki ko jël yóbbu ko ca garage u mécanicien ya pour ñu defal ko entretien général bu ko mécanicien yi jàppee oto bi ba bàyyi bis bu ko waree bu dawalee dina xam ne oto bii kat gën naa oyofaat oto bii bokkut ak bi ma fi andi woon loolu la yàlla bëgg ci weeru koor te loolu nag mu ngi commencé ci ragal yàlla moo ngi yem ci ragal yàlla lépp ragal yàlla la moo tax yonantu asalaam waxoon ni ki nga xam ni weeru koor ñëw na fekk ko fi weeru koor dem bàyyi ko fi ci ay bàkkaaram yi fi weeru koor fekkoon bàkkaar yooyu jeexul nee na kii gisuma ko mbaaw maanaam kooku jëruta ñee niñ koy waxee kooku yàqu na moom ci weeru baraxlu wi yoroon na bàkkaar yoo xam ni weeru koor wi ñëw na fekk fi bàkkaar yi weeru koor wi jeex ba léegi bàkkaar yi des fi lu tax ndax weeru koor daa ñëw pour effacer ay bàkkaar ndax weeru koor daa ñëw nekk ab gom buy dindi ay bàkkaar bu fekkentee ni weeru koor wi jeex na te yow sab gom bàkkaar ya deñul yonentu islaam nee na kooku moom li tax yonentu islaam ni kii gisuma ko mbaaw mooy wóorul ndax déwén dina fekkam déet te koo xam ni koor ak ren sàggan nga ba say bàkkaar jeexul kenn mënulaa assuré ni koor ak déwén nit doo def noonu kon mbokk yi kon nan leen gaaw bu fekkentee ni diggante bi sàgganoon nga ba suñ jonni tey jii ñu nekk ci suñ ñaar fukkeelu fan ak ñeent nga xam ne day des juróomi fan wala juróom benni fan bu baree ba bari mbokk bi diggante boobu nit mën na cee romb koo xam ni kooku rawoon na ko lu bari ndax nag yonent islaam wax na ni innamal umuru bil xawaatim nee na mbir yi mujj gaa ci ëpp solo maanaam nan ngay tëje weer yi foofu la solo ci ëppee mbokk yi moo tax suñu taxawaaya tey bii ñoo ngi ko jëmale ci ñaari aaya ci alquranul karim aaya yoo xam ne day wax yàlla subhanahu wa taala yërmandeem ni mu yaatoo mbokk yi ni ko benn borom xam waxee mbalaan mi nga xam ne mooy mbalaanam sutura mu yàlla lu nit tërëdi mbalaan mi sa xalangu mënta tax nga génn mbalaan mi mooy mbalaanam sutura mi nga xam ne moom la yàlla sànk lu nit mën a xalangu mbalaan mi moom du ko mus di génn maanaam foo toll ba yaakaar ni man mii ni ma saltee man mii ni ma diisee ki bàkkaar man mii ni ma baree bàkkaar keroog la yàlla gën a pare pour baal la ci bu fekkentee ni aw nga ci yoonu ku nuy baal fi mu war a aw borom bi subhaanahu wa taala du seexlu ab jullit déedéet du ko seexlu moo tax yàlla wax yonentu bi asalaam ni ka
wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajha ca suratul kahfi. am na lu mel noonu lu mu wax ci suratul kahfi, suratul an'am. lan la borom bi subhaanahu wa taala wax? yow yonent bi, gaa yi nga xam ni yàllaa leen ñor bu ñëwatee ci yow bëgg a toog waay yaatalal leen. aaya bi bokk na ci aaya yi wane ni yonent islaam nag doomu aadama la woon nag. yonent islaam demoon na ba toll foo xam ni ay notable yu yéefar dina ñëw toog. ab jullit boo xam ne ndeysaan mbubbam daa oyof comme niñ koy waxee jóge fële ñëw. yonent islaam bëgg kii nii bañ a agsi ngir ñii toog ci sama wet ay notable lan yoo xam ni bëgg naa ñu dugg ci islam donte yonent islaam rëy lu wala yëkkati ñii taxuloon mu koy def. li taxoon mu koy def mën naa am ñii ma mën leen a baab ban dugg ci islam loolu taxoon mu koy def. moo tax abasa wa tawalla wàccoon Abdullah ibn Maktum ba muy ñëw yonent islaam dal di toog ak notable Quraysh yi bëgg leen a dugal ci islam. Abdullah ibn Maktum bëgg ñëw yonent islaam dal di bëgg kooka bañ a agsi mu dal di ñàngal kanam gi. yàlla nekk nag gis naa ni nga def sa kanam gi bi kee di ñëw tekkee ab jullit la te ñii ay yéefar lan bu mu amati. abasa wa tawalla an jaahu al-a'ma. moo tax mbokk yi ab jullit lu mu ndaw ci say bët mënta yem ak ab yéefar. déedéet mënta yem ak ab yéefar. yàlla ni ko bul dàq mukk ñi nga xam ni suba ak ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi may tudd di ma woo di ma jaamu yuriduna wajha te jëmmi seen borom donc tax ñuy def loola. mbokk yi ab jullit du ndaw déedéet jullit nag dina jëf ju ndaw jëf joo xam ni jëf ji day ndaw waaye jëmmi jullit ci boppam moom kooku mënta nekk koy oyof. mbokk jullit yi yàlla subhaanahu wa taala wax yonent bi alayhi salaam ni ka wa ida jaaka alladina yuminuuna bi ayatina fa qul salaamun aleykum. allahu akbar. nii la ab jullit di dundee mbokk jullitam. moo tax yonent islaam bi ka yàlla waxee rek daa commencé nag appliqué. ñoom yonent islaam ak saxaaba ya fi nu wuteeg ñun mooy lu nu mën a lu nu musaana nekke ba texte ñëw ni texte bi ni lii la yàlla wax jeex na ku nekk loo jàppoon da nga koy bàyyi. keroog yonent islaam xam ngeen ni bi mu génnee àdduna ñu tëral ko fi ñu ko tëral ñu ni ñii ni dañ koy yóbbu màkk ndax màkk fa la dëkk fa la ay maamam ak i baayam dëkk gàddaay gi dong nga tax mu ñëw Madina. waa màkk ñenn ñi dañ ko jël yóbbu ko màkk ca ay maamam ñu suuli ko fa. waa Madina ni déet yonent bi islaam fii la faatoo te keroog ca ajak màkk ga moo ni woon alxayaatu xayaatukum wal mamaatu mamaatukum yaa maachar al ansaar. man bu may dund yéen a moom jëmm ji bu ma faatoo yéen a moom jëmm ji yéen waa ansaar kon fii lañ koy suul. yonent bi islaam génn àdduna gaa yi di weranti gis nga allahu akbar. loolu day wan yonent bi islaam nit rek la. yonent bee ngi tëdd fi mu faatoo mu ngi ci kaw lal bi gaa yee ngi weranti ba werante wi jóg nag ñii ni dañ koy yóbbu fële ñii ni fii lañ koy suul. ku toll ni yonent bi islaam mu ngi tëdd ci kaw lal bi mënta régler problème bi. moo tax day am ay mbir yoo xam ne buñ ci yeggee borom bi day wane ni man maay yàlla keneen mënta nekk yàlla. ndax xam nga ni yonent bi islaam bu fekkoon ni man na dara ci jotaay boobu dina jóg ni yóbbu leen ma balaa sàngam waaye ku toll ni yonent bi islaam mu ngi tëdd moom saxaaba yee ngi werante ba cooli xumb yonent bi islaam moom mu ngi tëdd fa mu tëdd lu tax ndax faatu na. moo tax boo déggee yenn saa yi nit kuy wax nit koo xam ne génn na àdduna ba pare bëgg a ñëwaat direct la fii ay problème dalay yéem. xoolal mu ngi tëdd waaye foofu Aboubacar mi nga xam ni moom moo mujjee ñëw bi Aboubacar ñëwee ni cooli lan la ñu ne que ñii kat nee nañ ñii dañ koy suul fii ñii ni dañ koy yóbbu màkk. ci xam ngeen ni Aboubacar bu doon yóbbu màkk rek moo gën a yey ci yóbbu yonent islaam màkk ndax bokk na ci ñi ko gën a jege ci ay askan ci waa Quraysh waaye bokk na it ci ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege ci ak dundam lépp ndax looloo tax sax mu nekk xalifa bi ginnaawam. Aboubacar lan la wax Aboubacar ni maa dégg ci sama noppa bopp yonentu islaam ci aw làmmiñam mu wax ni maa qabada allahu nabiyan illa fi makaani dafnihi. yonentu islaam moomu soon a wax ni yàlla musta rocci ruuw ak yonente lu dul fi mu ko roccee foofu lañ koy suul. maa ngi wax ni saxaaba yi li leen wutale ak ñun mooy texte bu xisee ñëw cooli jeena ñun nag dañuy werante texte ñëw ñu ko ne werante bi wala ñu naan xaaral ma laajaat diw ba xam. yàlla musta rocci ruuw ak yonente lu dul fi ñu ko war a suulee. gis nga néeg boobu bu mu tëddoon waxuma la néeg bi waaye lal bi mu tëddoon lal bi lan àndale
fu tiim fi mu tëddoon ci biir lal bi, fu tiim fi mu tëddoon foofu lan gas suul ko fa ba léegi nii boo demee foofu la nekk. loolu day wane ni gaa yi ñoom fën musaana dégg yàlla wax coole day jeex. foofu la ñu wuteeg ñun. xoolal yàlla subhanahu wa taala wax yonent salaam bu gaa yi ñëwee, gaa yi nga xam ne dañoo gëm sama aaya yi, gaa yi nga xam ne dañ maa gëm mooy jullit ñi, bu ñëwatee ci yow neel salaamun aleykum, ñëw leen ak jàmm. mooy ab jullit boo xamante ni ay jullit sa mbokki jullit ñëw nan wut si la, waaye firil leen sa kanam gi, waaye boo leen mënee yaatalal sa kër yaatalal leen sa kër, waaye nag bala ngaa yaatal kër gi yaatalal xol bi, tey xol bi bu yaatoo kanam gee koy wane. loolu moo tax yonent salaam ni woon wa tabassumuka fi wajhi axiika sadaq, ne ab jullit dajeeg sa mbokkam jullit mooñ ka firil ko sa kanam, yàlla bindal la tuyaabay ko saraxe. allahu akbar. yow yoroo 1000 francs, yoroo 5000, yoroo 10 000, lenn dong nga yor mooy sa kanam gi nga koy firil jullit ñi. wallahi alazim jullit boo dajeel nga firil ko sa kanam gi, lewatal ko sa kanam gi, yonent salaam nee na yàlla bindal la tuyaabay ko saraxe. xool leen yooyu tuyaaba mbokk jullit yi. yonent salaam loolu la ko yàlla digal, bu gaa yi ñëwee waxal ni ñëw leen ak jàmm. kataba rabbukum ala nafsihi rahma. allahu akbar. ñëw leen, yàlla bind na ci jëmmi boppam, dogal na ci jëmmi boppam li nga xam ne moo di yërmande. maanaam yàlla léppam yërmande la, yàllaa ko warlul boppam. ni ma koy waxee, yàlla bu ko neexoon mu ni ku dajeeg man maay xool ndax dama lay dugal àjjana wala dama lay dugal sawara. man du ma xool ci jaamu gi ngeen may jaamu. bu ko neexoon mu wax loolu di. maanaam yow jaamu gi ngay jaamu yàlla, yowmal qiyaam boo demee ba yowmal qiyaam yàlla dugal la ci àjjana, yow du sag jaamu yàlla rek yonent salaam moo tax mu ni woon kenn ci nit ñi ay jëfam mënu kaa dugal àjjana, jëf ji donc ñu ne ko loolu de xanaa ñun ñoo ko moom, waaye yow moom bokkoo ci. yonent salaam ni ba ci man mii, illa an yatagammadani allahu bi rahmatihi, lu dul yàlla dal di may sotti ndoxam yërmandeem ba. bu ma ko sottee nag ndox moomee mooy ànd ak sama jëf yi, ma door a mën a dem dugg àjjana. ba ci yonent salaam. ndax fi nga koy xamee mooy damay wax ni yàlla moo ñu moom, ñun ay jaami yàlla lan. ki la moom nag lu ko neex mu def ko ci yow te du xool yow li nga def. dama naan sa xar mee nekk sa kër, xar mi boo ko woowee mu ñëw, xar mi boo ko nee demal mu dem, xar mi boo ko tegee ci place mu nekk fa, xar mi du mbëkke, maanaam xar mi li la neex yow ci la nekk. ndax loolu day tax nit ñi bis boo jëlee paaka ne damay rendi xar mi, ñu ne xar mi waroo koo rendi ndax xar mi li nga bëggoon lépp ci la nekk. déedéet, li nga leen di wax mooy ànd ak lu ma bëggoon lépp ci la nekk, waaye man maa ko moom. yow nag yow ni nga moomee xar mi ni la yàlla moomee garaw, ni nga moomee xar mi yow. ndax xar mi tey amoo droit ñëw jël balab fital dal di koy fital mu dee. loolu boo ko defee am bàkkaar. maanaam xar moo xam ne dañ ko war a jariñoo, dara nekku ci, nga dal di jékki-jékki jële fële ab mool ñëw dóor ko mu dee, yàq googu nga yàq bàkkaar la, ndax da ngaa yàq. kon xar mi kon sax moomeel gi nga ko moom am na fu mu yem, yow nag yàlla moomeel gi mu la moom daa amul fu mu yem. loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala boo dajeeg moom mu dugal la àjjana, xamal ni ak mbaaxam la sotti mu fekk sa jëf ji nga door a mën a dem àjjana. moo tax borom bi subhanahu wa taala ni bind na yërmande moom ci jëmmi boppam dal koy warlul boppam, dal di nag annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taaba min ba'di dhalika wa aslah fa annahu ghafurur rahim. allahu akbar. yàlla ni ku jëf ci yéen jëf joo xam ne bi nga koy jëf ñàkk maa xam a tax nga def ko. bi jahalatin fii du tekki bi ngay def jëf ji xamoo ni jëf ji bàkkaar la, tekkiwul loolu foofu. lim tekki mooy jëf ji jamono ji nga koy def yow xam nga ni lii bàkkaar la, waaye mën naa am booba seytaane fàbbi na la, mën naa am booba sa bakkan topp nga ko, mën naa am booba am na loo xamul ci sa diggante ak sa borom. yàlla nee na nga dem ba ca biir nag dal di rëccu nag. yàlla nee na boo peree pour rëccu, nee na nag sa borom moom ku mën a jéggale la, ku mën a yërëmal la. mbokk yi kii mooy borom bi subhanahu wa taala. moo tax wallahi mënoo gis ci adduna bi ku mën a yërëme ba mel ni suñu borom, mënta am. ni yàlla yërëmee nit ki sax nit ki yërëmewul noonu boppam, ndax yenn saa yi nga gis fii nit koo xam ne dafa xaru. moo tax yàlla ni woon wala taqtulu anfusakum innahu kaana bikum rahima, bu leen rey seen bopp ndax yàlla da leen a yërëm. nga gis koo xam ne moom yàlla subhanahu wa taala moo ngi ko jox bakken, moo ngi dund di dem moom mu xaru, kon kooku yàllaa ko gën a yërëm sax bakken boppam. nga gis koo xam ne day lor boppam ci ay bàkkaar te yàlla da koo bëggoon mu dem àjjana,
moom ci sàgganteeg boppam moom mu lëggéey lu ko yóbbu feneen fu dul àjjana. kon kooku yàllaa ko gën a yërëm boppam. moo tax benn borom xam gum xam yàlla ñu ni ko yow boo demee ba yowmal qiyaam yàlla ni la ñëwal bu yaay tànn lu la neex ma àtte la ak sa yaay àtte la lu la gënal. ma àtte la ak sa yaay àtte la mbokk yi ñun fii kan mooy xalaat nga dem ba yowmal qiyaam sa yaay di la àtte ngay dem feneen fu dul àjjana. waa ji bi nga ko waxee mu ni wallahi bu ma yàlla tànnaloowee digganteem ak sama yaay yàlla laay tànn mu àtte ma. ñu ni ko déet mu ni ma yàlla yërëmee sama yaay yërëwu ma woon. kooku dafa xam kan mooy sunu borom. dafa xam kan mooy sunu borom moo tax mu wax loolu. moo tax borom bi subhaanahu wa taala yërëm gi nga xam ne moom la ñu yërëm bokk na ci li tax mu wutal ñu kenn ni moom la ñu topp. baa ngi déglu tey rek suñu benn oustaz yal na yàlla subhaanahu wa taala yokk fan wi te fay ko yiw boo xam ne waxtaan boo xam ne biig la ko doon waxtaan. ma dégg ci kàddu gu ma yéem te wax na dëgg nag mu ni bokk na ci yërmande ji ni yàlla yërëm ñun mooy mu tànnaloo ñu kenn nit mu toppaloo ñu kenn nit. yaakaar naa am na ñu nekk fii ci biir jàkka ji ñoo xam ni ustaas bi waxtaan bi muy waxtaan bii ñoom ñu nga fa toog mu ni bokk na ci yërëm gi nu yàlla yërëm mooy kenn la ni topp leen ko waaye neewul toppal leen ma Muhammad ak Isa ak diw ak Ibrahim ak diw donte ñooñu ñëpp ñu baax lan waaye yàlla pour beñ ñu sonn moo tax mu ni toppal leen ma kenn kii mooy kan Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamu alayhi. moo tax koo fi topp ku dul moom boo demee yàlla rëq sa ndigg wallahi ku topp ku dul moom ci diine laa wax bis bu dajeeg yàlla mu rëq ndiggam. xoolal koo xam ni yow nee na la kenn laal toppaloo moo tax ci biir alquran sax nga gis yàlla joxe misaal yàlla ni kaay leen ma jox leen misaal ñu ni ko misaal bi mooy lan mu ni lii ci alquran la nekk yàlla ni waa surga bi nga xam ne daa nekk ci kër yor ñetti njaatige lu nekk am ab tool surga bi war a topp ñetti njaatige lépp waa léegi moom surga bi am benn njaatige kan mooy gën a noppalu loolu ci alquran la nekk maanaam surga boo xam ne daa xëy am ñetti njaatige ci kër gi kii toolam ma nga ndëndukat kee toolam ma nga darikat kële moom toolam ma nga padaw léegi njaatige lu nekk beñ toolam booy ku nar a sonn surga bee nar a sonn ndax bu bëggee topp ñett ñi ñëpp tool yu ne mu koy wëri kookoo nar a sonn mu ni nag kii ndax mën naa yem ak ki nga xam ni benn njaatige la am boo xam ni fu mu ka ni jubal fa mu jëm fa moom xam na tool ba muy xëy saa bu xëyee yoon woowa lay aw yàlla subhanahu wa taala bi mu ko waxee ba pare mu ni xam ngeen ni kii way gën a noppaloo mooy ki am lenn njaatige kooku mooy ki nga xam ni benn borom la am kenn la am ko muy roy ci nit ñi mooy Muhammad ibnu Abdillahi salawatullahi wa salaamu alayhi moo tax borom bi subhanahu wa taala bi nga xamante ni dem na ba am ñoo xam ni dañoo ñëw dugg ci islam waaye seen xel dalul ba ci Amr ibn al-As gis ngeen ko keroog bi mu ñëwee di tuub Amr ibn al-As mi nga xam ne moom lañ daan wax daahiyatu Quraysh ak xel mu rëy ma nga xam ne yonent islam da daan wax saxaaba yi naan leen naan kii di Amr moom ak Xaalid ibn al-Walid seen xeli bopp dina leen mës a indi ji yeneen saa gis nit koo xam ni xel mi yow sa jëm bopp da nga naan kii nii moom jërul sax sonn ci ay mbiram ndax xel mi da ko bàyyi muy def yenn yi bis dina ñëw moom dina gindeeku Xaalid ibn al-Walid ak Amr ibn al-As noonu la meloon Amr ibn al-As bis bi mu ñëwee di tuub ndax bokk na si ñi mujjee tuub jóge Makk laata fatxu Makk mu ñëw di dugg ci islam bi mu ñëwee daa taxaw jàkkaarloog yoonu islam ni ko man moom bala maa dugg ci diine ji lenn laa lay laaj nga assuréel ma ko ma door a dugg mu ni ko lan mu ni ko man sama bàkkaar yi li ma def ci ay bàkkaar ba ma juddoo ba léegi nga xam ne bàkkaar boo yaakaar ni nit du ko def naa ko bàkkaar yi ndax yaakaar nga ni dinañ ma ko jéggal lu ko yonent salaam tontu ama taalamu yaa Amr anna al islaama yajubbu maa qablahu nekk Amr xanaa xamoo ni islaam li ko jiitu woon ci bàkkaar lépp lay déjjati dajji ko wallahi lu bàkkaar yi bari limal ba mu jeex lu bàkkaar yi bari lu mu rëy lu mu ñàng boo paree pour tuub ko yàlla jégal la ko moo tax borom subhanahu wa taala ci alquran qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamia innahu huwa alghafuru rahim kii mooy sunu borom daa wax yonent wasalaam ni ko neel sama gaay yi nga xam ni da ngeen a yàqu ci bàkkaar maanaam foofu yàlla subhanahu wa taala neewul ajramu neewul faalu dunuban neewul ñu defi bàkkaar dana ñi nga xam ne dem nañ ba jàpp ni yàqu nañ far ci bàkkaar kooku mooy koo xam ne maanaam ay bàkkaaram jàpp na ni lii yàlla mënu koo jéggaleeti daka ni gaa yooyu bu ñëwee ci yow di la laaj nee leen
yàlla mbooleem bàkkaar yi lay jéggale ba ci bàkkaar bokkaale bi nga xam ni ku ko faatuwaale yàlla subhanahu wa taala dugal ko safara bàkkaar boobu bu ko di tuubee ci kaw suuf yàlla jéggal ko boo déggee ñu naan bokkaale yàlla du ko baale mooy bokkaale goo xam ne nit ki bi muy faatu mu ngi bokkaale nga xam ne jotu koo tuub waaye lu bokkaale gi bari bari ndax xam ngeen ni xel la ni saxaaba yi nga xam ni yéex nañoo tuub ci bokkaale lañ nekkoon ñooñu bi ñu tuubee yàlla da leen a jéggal kon mbooleem bàkkaar yi kon lu ñu bari bu nit ki peree pour tuub ko yàlla jéggal ko moo tax mbokk yi weeru koor gaa ngi ñi di dem li ci des bareetul képp koo ci xam ne ci ñun yoroon nga ay bàkkaar bu fekkantee ni weeru koor gi jeex na te jéggalu la bàkkaar yooya yonent wa salaam nee na yow moom nit du la gën a ñàkk sens kon nañ leen gaaw tuub weesuwul nga rëccu sa diggante sa borom nga ni ko borom bi dootuma ko defati lii jamono ji nga koy wax ci sa xol bi nga def si ni dootuma ko defati loolu nag sa diggante sa borom la nit keeg yàlla mooy xam ndax jamono ji muy wax lii doogu na ni dootuma ko defati wala waaye bu fekkee doogu woon na ci dañuy wax ni même bu ko yàlla subhaanahu wa taala bàyyee ci kaw suuf ëllëg si biir seytaane man ka mu defaat ko defaat gi mu ko defaat du yàq njéggal li ko yàlla jéggaloon defaat gii mooy laajaat ak jéggalu moom waaye jéggal ga ko yàlla jéggaloon nekkul ni defaat gii da yàq jéggal loola loolu moo tax borom ko xam ne bi ñuy wax borom bi subhaanahu wa taala ñi muy tudde al awwaabuun awwaab nga xam ne yonte yàlla ayub bokk na ci ñooñu yonte yàlla ibrahim bokk na ci ñooñu nga xam ni ndañ ni mooy koo xam ni mën naa def bàkkaar tuub ko defaat bàkkaar tuub ko defaat bàkkaar tuub ko di def bàkkaar tuub ko yàlla day dem ba tagge leen koo xam ni fu mu toll day dellu ci boromam benn borom xam-xam danaan yàlla ku mu nërta baaxee da lay fàttaloo tuub wax bu xóot la nag yàlla koo xam ne da koo nar a mbugal kooku yàlla da koy fàttaloo tuub waaye fekkee yàllaa ngi lay rëcculoo di la fàttalikuloo tuub xamal ni borom bi subhanahu wa taala mën naa am daa bëgg ci yow mbir mbokki jullit yi li nga xam ni moom la ñuy daaneele ndax yaakaar naa ni àjjuma tey bii buy dellusi du ñàkk dina fekk mu wees mooy li jëm si azakay muram koor ñu xam ne ñun ñëpp farata la azakay muram koor nekkul loo xam ni dañ naan lii bu la neexee nga def ko bu la neexee nga bañ koo def farata la Abdullah ibn Omar moo wax ni yonentu asalaam moo ko farataal yonentu asalaam nag du farataal lu yàlla farataalul déedéet yonentu asalaam nee na ki nga xam ni mooy sunu boroom farataal na azakay muram koor moo xam day nekk saa nag buñ ko waxee mooy ñeenti ngëbi loxo yoo xam ne sa ñaari loxo yu digg doomu nga koy def benn bi mën naa nekk mudd nga def ko ban di ñeent loolu mooy nekk saa loolu mën naa nekk ci tàndarma mën naa nekk ci aqit nga xam ne dañ ko daan def nga xam ni genre meew moo xam ne dañ koy wowal ba mu wow la mën naa nekk it ci mboq comme niñ ko daan defee wala dugub donte ni boroom xam-xam yi dañ koy nattatle ci li nga xam ni moo di xaalis jamonoy tey ndax saa bu borom bi subhaanahu wa taala di wax ñu génne alal jox ko ñi amul islaam day sóoraale ka amul lan moo gën ci moom mam jëm moom loolu moo tax ñu ni la gën ci jamono jii boo koy xool mooy nga génnee ko li nga xam ne moo di xaalis ndax li yàlla bëgg mooy bisab korité bi ci boppam ñi ñàkk ak ñi ñàkkul ñëpp mën a feetu seen ak korité looloo tax a jóg yàlla te ku nekk xam na ni tey bu ñu jëloon ceeb wala dugub jox ko ñi nga xam ni mooy ñi nga xam ni dañoo ñàkk du ñàkk dinañ demaat sa bitig yi bëgg ko faa jaayee ji te yow boo indee ceeb boo xam ni bokkut ak ba kële indi bokkut ak ba kële indi mu bëgg koo dajale boo moytul bitig bu mu dem sax mu ni man lii duma ko jël kon boobaa kon la gën a nekk xikma mooy mbooleem ñi nga xam ni ñooy génne azaka buñ ko mënee def xaalis ñu def ko xaalis mbokk yi buñ waxantee dëgg rek li nekk ci dëkk bii ci ay bopp bu fekkee bopp bu nekk génneel nañ ko lu mu gàtt tey 900 francs wala 1000 francs yaakaar naa ni loola amul kenn ku ñàkk kuy nekk ci dëkk bi lu dul nii bu boobaa moom dina feetu ak nu mu mën a feetoo nag dina feetu bu soobee yàlla su ko defee bin ko xoolee boroom xam-xam yi dañuy wax ni lëg a gën a bari mooy ñetti kilo 3 kilos ñetti tey boo doon xool tey ñetti kilos ceeb ndax ceeb moo ëpp ci li ñu dund fii boo doon xool tey ñetti kilos ceeb kilo 300 francs day nekk 900 francs 900 francs bopp buñ ko génneel bopp booba génne na azakaam nga bàyyi xel ni yow da ngay génne sa azakay bopp sak njaboot da ngay génne seen azaka
bu fekkonte ni dañoo dem ba ci dernier jour koor gi am xale bu juddu xale boobu dañ koy génneel li nga xam ne moo di azakay muram koor ñoom ñëpp lañ koy génneel. nga xam ne ay borom xam-xam sax yegg nañ ci ni des na sopp soxna si nga xam ne dafa ëmb doomam jaa ngi ci biir bi doom jooju yenn borom xam danaan sax sopp nan ñu génne waaleel ko azaka bu ñuy génne azaka kon ki juddu démb kon taxut a wax kon mbooleem koo xam ni kon juddu na ñëw yow yaa ko war a génneel li nga xam ne moo di azakay muram koor bu dee ni yow yaa yore responsabilité am ñu bàyyi xel tamit leen na azakay yi nga xam ni moom lañ doon joxe ci alal fa mu jëm azakay muram koor même noonu la rek xoolal fi nga nekk ñi gën a ñàkk nga jox leen ko yenn saa yi it dina am loo xam ne dina am ndax nit laaj na ma mbir ci azaka koor ak daaw rek bi ma ko si tontu ba pare ba muy waaj a coupé mu ne ma xam naa ni man moom diw mii laa jox suñu azakay ndax paa bi mu fiy nekk moom la ko daan jox ma ko ni déet demeewul noonu ñu bari dañuy joxe azaka di ko yóbbu foo xam ni mën naa am ca jamonoy paa bi foofu la daan yónni nga yóbbu azaka ji te kooku mën naa am tey jii moom yeeyootul azaka nekkul mbirum aada moo xam ne da nga naan at mu jot diw laa koy jox déedéet diw am na nu muy demee daaw mu mënoon a lekk azaka ren du mën a lekk azaka am na nu muy demee daaw koo xam ni ab milliardaire la woon wala yoroon nay million yoroon na xaalis bëri mais ren jii koor ak ren gi ñëw mu dal di aajowoo lekk azaka kon at mu jot da ngay xool ñan ñoo gën a aajowoo ñoo xam ne mën naa leen a jox azaka ji maanaam da ngay xool ci situation nit ki mais doo xool ni paa bi diw la ko daan jox wala man diw laa ko daan jox rek nekk mbiram aada moo xam ne da nga naan at mu jot diw laa koy jox déedéet da ngay xool dëkk bu nekk ku nekk xam na ni ku toog fii xool du ñàkk ci sa xel di nga sa xel dina dem koo xam ne da nga naan diw kat jàpp naa ni yeyoo na azaka nga xool ñi ngay génneel azaka ñaati bopp lan nga xool bopp yu toll noona nga génnee leen ku nekk 900 francs am na ñun si dañ naan li gën a wóor te gën a wóor nga xam ne loolu moom du des benn sikki sàkk mooy boo génnee 1000 francs tey bopp bu nekk mën naa baax waaye ki nga xam ne génne na 900 francs baax na ndax nee nañ kilo ceeb bi ëpp lu ñuy jënd fii 300 francs lay jar loolu nag boo si xoolee ñetti kilo 900 francs lay tollool yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala nangul buñ demee ba nga xam ni nee nañ koor gi des na ñaari fan 48 heures avant korité nee nañ bu boobaa mënees na kaa génnee foofa comme neex génnee ko foofa loola nag li tax borom xam ne ubbeeku mooy am na ñoo xam ne ci nit ñi la nga leen di jox mën naa am ca lañ war a xottile xale yi amagul luñ sol sax ci korité gi mën naa am amagul lenn loo xam ne tey moom lañ war a kii su ko defee boobaa koo xam ne mën na kaa génn si jamono jooju moo gën la ca gën nag nga xam ne loola moom mooy la ca gën mooy bu jant bi sowee ci jantab korité gi jant bi sona nga xam ne dugg nañ ci guddi gi nga xam ne tey dañ naan suba la korité diggante boobu ba keraa suba gi ñuy dem di julli ji foofu noona dañ ni fa la gënee yàlla nañu borom bi subhanahu wa taala nangul borom bi defal ñu lu kawe suñ njortu borom bi subhanahu wa taala yàlla nañu boole ci ñi nga xam ne koor gi buy jeex day fekk seen bàkkaar yépp ruus na yàlla na borom bi subhanahu wa taala jéggal suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ci biir suuf jéggalaale na ñu nit yàlla na borom bi subhanahu wa taala dogal suñu dajeeg ñoom nekk ci àjjana yàlla na borom bi subhanahu wa taala may nu jàmm ci sunum réew may nu jàmm ci sunuy yaram borom bi subhanahu wa taala mbooleem loo xam ne teg na ko ci sunuy loxo yàlla na borom bi subhanahu wa taala dogal loola ñu mën caa liggéey àjjana bala ñu dajeeg moom yàlla na borom bi subhanahu wa taala yaral nu njaboot gi borom bi subhanahu wa taala ñoo ngi koy ñaan yàlla na dolli noo jàmmal waaye yàlla nañu may tawfiiquk ñu mën kaa jaamoo nam ko bëgg te mu nangal ñu ko dugal ñu ci àjjana allahumma salli wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallayta wa barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim fi alalamina innaka hamidun majid